alhamdulillahi alladi xalaqa fa sawwa wa qaddara fa hada wa adhaka wa abka wa amata wa ahya wa aghna wa aqna subhanahu malaka fa qaddara wa batana fa khabara wa hakama fa adala man tawakkala alayhi kafaahu wa man istaana bihi najaahu wa man sa'alahu alhadiya hadaahu wa man waqafa bi baabihi wa laadha bi janaabihi raajiyan rahmatahu lam yuxayyib rajaahu wa ashhadu an laa ilaha illa allahu ma taabati dunya illa bi zikrihi wa ma taabati al axiratu illa bi rahmatihi wa ma taabati al jannatu illa bi ru'yati zaatihi. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi ak nu ngeen fa mën a nekkee rek, maa ngi leen nuyu nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell. ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fas yéene sof ak yéen li ma sosoon ak yéen rek ci nidaatu rahman. tey nag ñi ngi ci an nidaau sadis wa salaasuun, fanweereeli hooteeb yàlla ak juróom benn moo nekk suñ boppu darsu, nekk ci suratul maida aya 57 jëm ba 56. suñu borom bu tedd bu màgg bi di wax ci téeréem bu tedd bu màgg bi ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla, yéen rek yéen a mérito ma leen xoo, ndax man duma xoo ku ma gëmut. sama santaane yi dama ko fonk ba duma ko sant ku ma gëmut. samay tere dama ko fonk ba duma tere tamit ku ma gëmut. njaboot gu hëpp loxo waxuma ak moom, njaboot gu manki loxo waxuma ak moom, waaye njaboot gi xem ci loxo dong lay sant, ñoom lay tere. li ma leen di tere nag lu ma ñor la, te yëg naa ne lu bari la ci pénc mi, mooy ne laa tattaxisu bu leen jàpp, bu leen xaritoog la si na ña nga xam ne ittaxasu jàpp nañ diinakum seen diina ji husuwan muy ak yëjji wala iban ak fo. ñu jàppee seen diina ji muy yëfi caaxaan, jàppee seen diina ji muy diiney comédie, jàppee seen diina ji muy ay fontu. xam leen fulla ngeen dagg seen digganteeg ñoom, relation bi dox ci ñoom ak yéen. doonte le ñooña seen baay la, dagg leen relation ba. waaye doonte le ñooña seen doom la, dagg leen relation ba. doonte le ñooña da ngeen a yaakaar ne dafay am ay njariñ yu ñu leen gàddul di leen ko jox, wala ay patt yu ngeen signé ak ñoom, dagg leen relation ba. ab jullit amut lu gën a rëy diine, ab jullit amut lu gën a màgg pas-pasam. ku laal sa pas-pas jaay ko sa bakkan, loolu la yàlla wax. mu ne nag ñooña moo xam ne la si na utul kitaaba dañoo bokk ci ñi ñu joxoon ay téere, muy yahud yi ak nasaraan yi, di njaboot ak yonentu yàlla Muusaa gi ak njaboot ak yonentu yàlla Isaa gi. bu ñu sabootee seen diine bu leen jàppee xarit, dagg leen relation bi doxoon seen digganteeg ñoom. moo tax mu ne la si na utul kitaab min qablikum. wala sax ñi taxaw di saboote seen diina ji duñu ay yahud duñu ay nasaraan, waaye wal kuffaara dañoo nekk ay xéeféer. ku mu ci ñetti kuréel yi de bu leen jàppee awliya ay xarit. wattaqullaha
in kuntum muminina ragal leen yàlla ci jëfee ndigalam yi bàyyi tereem yi ndéem gëm ngeen ko. kon nag nit ku gëm yàlla du fooyee diineem, nit ku gëm yàlla du xaritoog kuy saboote diineem, nit ku gëm yàlla du am ak relation képp koo xam ne dafay saboote diine wala muy saboote ñooñ diine. te loolu xew lool ci suñ jamono ji ku ne dégg na Macron wax ju bon jëm ca wax ak dooleel gim doon jéem a dooleel ñiy jéem a caricature Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon li ñu yàlla sant ci diggante moom ak moom mooy dagg relation ya, la ñu yàlla sant ci diggante moom ak moom bañ a amateeg moom benn alaqa lu dul mu tuub. ku tuub nag tabaarakallahu yàlla jéggal la, ku tuubal julli ñi tamit julli ñi jéggal la. yàlla tofal ca nag lañ doon gën a mën a sabooti ci diine muy noddu. bu ñu déggaan jullit ñuy noddu mu ne waaye ñii ñoo ñàkk fayda, ñu ngi mel ni ay ganaar yuy sab wala ñu mel ni ay mbaam yuy ŋaax. saboote gu ko ñu doon saboote noddu moo tax yàlla andi ko fii ne wa ida naadaytumu ila salaati ittaxaduha husuwan wa lahiban dalika bi annahum qawmun laa yaqiluuna. mu ne su ngeen xootantee jëm ci julli muy noddu fii rek ngay fekk ci alquran muy aaya juy jàngalee noddu ci waxtu yëpp, waaye bi nga fekk fële sa suratul jumaa kooku nodd ak bisab jumaa rek lay wax. yaay walis na amunu ida nuudiya lis salaati lu mu ca teg min yawmil jumaa. waaye nag nodd goo xam ne fa dugal tusubaar takkusaan timis gee ajjuma ak lu dul ajjuma fii rek nga koy fekk ci alquran. loolu la imaamul qurtubi wax. su ko defee nag mu ne bu ngeen déggee ngeen wootante ci julli rek ñu jàppee ko muy ay yëj ji jàppee ko muy am fo. lu ko waral dañoo xamul xel, ndax lu rafet lu sell luy dundal xel di ko naatal ku koy saboote xamoo xel. waaye nit ko xam xel du saboote luy yokku xel, du saboote luy defar xel, du saboote tamit luy baaxal xel mbaa mu koy naatal. te noddu dana defar bakkan, noddu dana defar xel, noddu dana defar lépp lu yàqu ci nit ki. ndax lépp luy xeeti santaane yàlla yi rek ba ca dëxali ëllëgam ya dugg na ci biir nodd. dinaa ceeg sa yow ci nga xam ne kon noddu lu sakkan la. ay baat yu gàtt la waaye baat la yoo xam ne yu sakkan la. bàyyiwul daraay diine, bàyyiwul màggal yàlla, bàyyiwul xoote jëmee ci wéetal yàlla, bàyyiwul defe ndigle yàlla yi, bàyyiwul bàyyi tere yàlla yi, bàyyiwul gannaaw bi nga baxee tere yi jëfee ndigal yi la nga cay góobee ci naataange sax noddu bàyyiwul ko. te loolu lépp liñ ci suñ kanam naa la ko farañ fànceel nga xam ne kon noddu lu sakkan la. xam naa sakkan na ba mel ni góor ak siise ga yóbbu woon doom ja mu demoon jàngi ceer, yàlla dogal mu ñib si jamonoy nawet indi diplôme bu ngi tuddee doctorat. ba mu ñibsee rek yàlla ji taw bàyyi ji ne ko doom suñu réew mii di Sénégal de du réewum toog, rawatina nag ñun saalum yi ci taw bu njëkk muy tawab ceebu. jëlal fas wi lonk ko ci machine bi ñu dem ji. xam nga nag ñi li yàlla bind ustaas yi ak étudiants yi ñoo ci gën a bañ tàng, foog nañ ne moom diina ji làkk arab rek la. góor gaak doom ja ca waar wa ñi ngay tracé ci bàq ba ca lañ nekk ba 1 heure jëm 1 heure et demi. benn sàmm romb leen ne kay fa xaaluka bàyyi yéene arab de bëggoon naa koo dégg lool, làng woo ma neex la waaye yàlla dogal na xaw ma ci dara. est-ce que doom sàmm bi saagawut ñu baat bi mu wax muy kay fa xaaluka di ñaari baat lu muy tekki? mu ne ko bàyyi daal tekkiwul lu dul bàyyi yaa soxor, yaa néeg, yaa nangu tàng, yaa réere ak njureel, yaa ma jàngaloo ji woon jàng naa ba xam, ñëw fekk sama rakk yeeg sama rakkaat yëpp am nañ jabar sampu kër, man yooya awma ca dara dara xëñut ma ko lu dul jàng gi ma doon jàngi. xam naa lu ñu xamut waaye ñoom xam nañ lu ma xamut. man nag li ma xamut li ñu xam taxaw ma ko ay matériel la, li ma xam taxamuñ ko xam-xam la. lii daal ci tënk loolu
lañu la sàmm bi wax xam naa nag boo gisee ma tënkal la ko sax li wàcc jot ma ndang la ci dool ci mee wàcc jot na loolu daal mooy kay faxalu ko ji mu wax bàyyi yëngal bopp ba ne ko doom arab sakkan na di kay faxalu ko nga wax ci lii lépp araba sakkan wala yow yaa mën a sakkanal mu ne ko bàyyi araba sakkan rek kay faxalu ko mooy tekk luy sa mbir te man sama mbir ñàkk doomang ci ñàkk jabarang ci ñàkk métier ngi ci tabaarakallaahu di bay tamit ba naaj wi tàng nii ma bëgg nga wàccee ma tamit mi ngi ci waa am nga sans sax papa di ma wax ne kay fa xaalu ko waaye bu fekkoon dafa wax kay fa xaalu kuma kon boo tul bala ma koo tekki fi la ñuy xendu bàyyi ne ko bu ñu xeboo wàcce waaye xam naa ne li nga jàngi woon sakkan na de ku ci wax da nga mën a wax ju bëri de xam naa lim sakkan a tax yéen arabisant yi ngeen bëri wax rek ne ko waaye du ci mën a xam nañ wàcc kon nag noddu sakkan na de waaye de kay fa xaalu ka li muy sakkan nodd ko gën a sakkan su ko defee nag yàlla nag ne bu ngeen xootantee ci julli ci noddu rek ñi jàppee seen kàddu yooya ngeen di xootantee ay yéej ji jàppee ko ay fo su ko defee nag kuy foyee seen diina ji bu leen am ak moom benn relation bu leen xaritoog moom ndax relation wu diine moo ëpp doole relation wu meen ak gaño ak état ak moromam ndax yu sa mën a ne ànd gi fii rek la xem bu dee xasee xam rek ñu séparé leen bu dee xasee xam tamit kenn ku nañu bàyyi ko mbokkam sa baay ji lim lay jur ak sa yaay jile su ngeen bu gëmul yàlla bu xasee dee te yow nga gëm yàlla séparé leen amoo droit sang leen amoo droit sàng leen amoo droit denc leen amoo droit ñaanal leen bu ëllëgee tamit yaa ngi ñoom du ngeen bokk fu ngeen dëkk su demee nag mbokkam yam bokk ak lam gëm suturaaluñ ko ci sang du ci jullee du ci denc du ci ñaan su boobaa am nga droit ñëw defal ko lu ñuy tuddee muwaaraat nag ak dafnu duñ benn buñ ne dafnu mooy denc goo xam ne sang ak jullee ak ñaan a ko jiitu muwaaraat nag mooy denc goo xam ne sang jullee dara jiituwut ko ca nga gas ba mu xóot rek nga jarañ boromam ci biir pax mi nu tànk ya jublu baax na nu bopp ba jattoo tamit baax na nga jël suusa rek sotti ko ci kawam fekk sangoo ñaanoo julleekoo koo bokkul ak diine donte yéen a bokk meen mbaa ngeen bokk gaño wala muy sa baay mbaa muy sa yaay bu deexoon ñam bokk ak loola ñu ne defaruluñ ko loola lii la lislaam sant nga defal ko te boo ko defalee tamit amuloo droit di ko ñaanal amoo droit di dem ca xabru ba di ko siyaareeti wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan moo ko waral ak wala taqum ala qabrihi wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan bam ko waxee mooy amoo droit jullee ku dul jullit wala taqum ala qabrihi amoo droit di siyaara ji bàmmeela ku dul jullit ak lu leen mën a liyee yéen a xam kon nag pas-pasab diine dafa am doole moo ëpp doole mbooleem intérêt yi te xam ngeen ne nit ñi seen xir ci alal xam na ci ñoo xam ne seen alal jooja suñ ko xamee nit ñëw bëgg koo saboote mbaa mu ñëw bëgg koo yàq ñu jaay ko seen bakkan léeg-léeg nga dégg ko ci télé bi ñun suñ suufi lañ bëgg a jël waaye suñ bakkan lañ ciy teg jaay nañ ci dañ di maanaam suñ bakkan lañ ci teg donc dégg ba tàyyi bu ko nit waxee ma ne tee nga ci teg sa xel mi boo ci tegoon sa xel mi de mën nga cee génn waaye sa suuf si ñi bëgg a nangu nga bëgg cee teg sa bakkan bi boo ko ci tegee bu bakkan ba ñàkkee suusa ndax da nga ko jariñooti nga gis tamit ku taxaw ne suñ place yi ñu bëgg ñoo yëkkati te ñun fii rek lañ miin tabaarakallaahu suñ bakkan lañ ci teg xam naa ne gars yi liñ teg seen bakkan yëpp bu ko ci yàlla tegoon buñ xamoon téeméeri bakkan mbaa junney bakkan sax ñàkk nañ yëpp koo wax rek dañ suñ ñàkk courant gi suñ bakkan lañ ci teg ñàkk ndox mi suñ bakkan lañ ci teg marché bii ñu bëgg ñoo génnee te ñun moom rek lañ miin suñ bakkan lañ ci teg taabul yi ñu doon lal di jaay ñu bëgg ñu ne duñ fi lalati suñ bakkan lañ ci teg ñun marché ambulant lañ ñu ne dootuñ lalati fii suñ bakkan lañ ci teg moom daal ku la wax ab sénégalais ñaareel rek boo waxee mu ne
bakkanam lañ ci teg maa xamul nag bakkana yomb wala da ngaa xamut li nga war a waxee loola man daal su ma sañoon ñu ne lii ñu bëgg ñoo xañ te muy suñ àq suñ xel mi lañ ci teg wallahi boo ci tegee sa xel mi dem ci génn waaye boo ci tegee sa bakkan bi ala kulli xaal bu loola génnee tamit yow dootoo ci génnee te ndax doo ko jëriñoo kon nag li jar teg sa bakkan mooy diine ku xas sa yonantu teg nañ na ñëpp ne suñ bakkan lañ ci teg ku sabooti suñ diina ji na jullit ñëpp taxaw ne suñ bakkan lañ ci teg ku wax lu bon jëmee ko ci nitu diina yu baax yii liggéeyal diine jëlee Sénégal ci zéro ba yóbbu ko ci 95 ala kulli xaal te bañ koy wax ba léegi ñun booba juddoo guñ benn chiffre yokkuñ ko ci ak financement yeeg coow li muy bëri moo tax léegi-léegi sax su ma déggee ñu ne 97 ma ne waaw kay ndax ngeen yokkal ñu sax ñaari chiffre waaye 95 ba mag ñi ñëwagul ba léegi ba fi mag ñi neexee ba léegi ak bañ demee ba léegi ñu ne 95 rek xanaa ñun kon yokkuñ dara su boobaa nag kon mag ñooña ñaan ak haddiyal leen fonk leen màggal leen lañ leen yoreel mais yorelu leen xas leen fi Cheikh Omarul Fuuti fekkoon diine Sénégal ak fi mu ko yóbbu ñaan rek ak fonk ko lañ ko yoreel fi Maam Alaaji Abdoulaye Niass fekkoon diine Sénégal ak fi mu ko yóbbu fonk ko màggal ko ñaanal ko lañ ko yoreel fi Seydil Hadji Malick fekkoon diine Sénégal ak fi mu ko yóbbu Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba fi mu fekkoon diine Sénégal ak fi mu ko yóbbu ñi la ñëpp liñ leen ameel mooy li yàlla santoon nga ñëw gannaaw saxaaba ya ci rabbana axfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil imani wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu waaye nag nekk ci réseaux sociaux yi sos rek di sosal mag ñi léegi-léeg nga wax lu bon jëmee ko ca ñoom te yooyu yëpp luñ duutal rek la xamoo ca dara yow ki ngay wax mosoo koo gis mën naa am sa baay sax mosu koo gis nga taxaw di koy xas di ko wax ju bon loola lum yokku diine lu dul dafa ñuy gën a néewal doole rek yow kay mag ñi ñoom góorgóorlu woon nañ ba fexe ñi bokkutoon bokk ba ñu bokkutoon bokk googa sax ci liggéeyam mag ñi yow ci nga bokkee waaw kon te ngaa dem góorgóorlu ci juróomi milliards ak lay xaar yoo xam ne aajowoon nañ ku leen orienté ba teg leen ci yoon wi leeralal leen lan mooy diine d'islam demal nga liggéey ca ñooña comme mag ñi seen liggéey beeg résultat baag lañ topp bokk nañ ci li fi indi ñaari milliards yi yow nag demal nga góorgóorlu ci juróomi milliards yi fi def nag nga mën a wax ni di laa fi def nag waaye ku fi def dara ba pare yow defoo fi dara nga taxaw rek di leen xas ngir rek ay financement ak ay virement loolu baaxut ko diina jile ku ci dundee virement doo dañ mukk di viré diina jile ku ci dundee foo toll ñu ne sigil nañ la sec bi nangam ak nangam man nga koo retiré nangam wallahi sa sag dana sàngeeku kenn munu ci dara kon nag nañ baxi mag ñi dëgg-dëgg lu dul ñaanal leen njukkal leen yàlla nag ayaat yile dafa ci xamle ni jullit bi war a fonkee diineem xam ne amut ku gën a màgg lu gën a màgg diineem amul ku gën a màgg sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama moo tax ayaat yi li muy njëkk a traité dana biral ne képp koo xam ne dafa taxaw jàppee seen diine ji ay fo ak ci ay caaxaan ak xeet wuñ mën a bokk ak race buñ mën a bokk ak lu leen mën a boole na ngeen dagg relation ba feek ba ñuy tuubee dellusiwaat ca loola moo xam ñooña xeet wuñ mën a bokk nag ñoo xam dana leeral tamit ne lañ gën a mën a yëjji ci yéen mooy noddu ñu ngi niree naan innahu siyaaxun ka siyaaxil bairi moom daal ñu ne noddukat bi fa mel ni kuy yuuxu di bëmm ka ŋaax ba mel ni ak gëléem noonu la ñu daan sabootee buñ daan dégg noddu dana jàngale ayaat yi li yàlla xaraamal kenn amul sañ-sañu di ko daganal waaye lu yàlla daganal kenn amul sañ-sañu di ko xaraamal ak daganal ci kartanal kenn dong la ne mooy yàlla moom kenn dong moo mën a daganal moom kenn dong moo mën a xaraamal hubbil na ca nag porte yooya yonantu bi
sallallahu alayhi wa sallam te loolu boo jàngee ci hadis yi da nga ci fekk lu bari leeral na ci ayat yële ne dëddu duhul wan gannaaw àdduna rek waaye dëddu piir mooy nga nangoo nekk di jaamab yàlla bu nangoo jaamu yàlla kese waaye bàyyi naa soxna yi du ma takk soxna du ma def nangam ak nangam du ma dëddu parce que damaa dëddu déedéet dëddu nag ak yaafus dañoo niroo xam na ci loo xam ne yaafus rek la ak nangu ñàkk nangoo xenu responsabilité waaye fekk na dëdduwuloo dëddu nekkul ci sol yëre yu xotteeku ak sol yëre yu tilim ak nangoo ba ngeen nangoo gàddu kër ak bana xenu responsabilité ak njaboot yooyu yaafus rek la waaye dëddu piir mooy nga xuti loola lépp ba xam ko wan ko gannaaw mooy ne yàlla may na la nga nangoo ñaq di liggéey di fàggu lu lew ba mën a tabax ay étage mën a jënd ay oto mën a jëndal nit ñi ay yëre yu baax ñi koy sol mën a gàddu ay dépenses yoo xam ne mun naa am bët bu set man ngaa dépense oo juróomi saa koy ceeb doomu aadama yi di ko lekk waaye nag gannaaw ba nga liggéeyee étage yoo yaag 4x4 yoo yaag compte banque ya nga ne nag lii taxumaa jug xooluma ko yàlla mi ma ko jox laa xool su boobaa nag loola mooy dëgg waaye nag yaafus ba yooye mënoo caawuti dara léegi nag nga ne damaa dëddu déedéet ngaa yaafus rek waaye boo xamoon loola ba pare wan ko gannaaw nga xam ne alal jël la muy bëri dafa nekk ki sa ténk waaye nekkul ci sa xol yaay ki dëddu àdduna ndax maam xalifa xutbu bi yàlla ba dafa daan wax ne xalal bu nekkee ci xol borom du ca lekk du ca lele bu dee dem safara bu xalal nekkee ci ténk borom lekk ca lele ca bu dee yàlla yóbbu ko aljana yàlla nañu yàlla boole ci xeet woowa kon aayaat yi dana traité dëddu mooy lan waaye dana wane jullit bi ni mu war a fiiree ci diideem na ko Aboubacar Siddiq fiiree woon keroog ba mu dajeeg Fanxaas mu ne ko yow loo may woo mu ne ko ci yàlla mi kenn ak yonantu bu tedd bi mu yónni wax ci moom ay qualité yu bari mu ne ko seen yàlla ju ñàkk ji ba ñuy leb man duma ko gëm Aboubacar pes ko mu dem kalaamee ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moom Fanxaas yonantu bi wala Aboubacar lu tax ngooy pes mu ne ko wallahi kàddu gu ñaaw gi mu yëkkati teg ko ci yàlla su ma amoon jaasi sax ma koy rey kon képp ku yëkkati kàddu gu bon teg ko ci diina ji mbaa mu teg ko ci yàlla wala mu teg ko ci yonantu bi sharia dafa ne dañ koo war a rey ak ku mën a doon amuñ lu gën a rëy ñett yooyu luñ mën a am suñu leen ñàkkee xamatuñ dara luñ mën a ñàkk bu ñu xamee yàlla xam yonantu bi xam diina l'islam ñàkkatuñ dara kon ayaat yi loolu lay traité ci yaa ayyuhal lazina amanu la tattaxidu lazina taxadu diinakum husuwan wala hiban husuwan wala iban min allazina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliyaa wattaqullaha in kuntum muminin wa ida naadaytum ila salati ittaxaduha husuwan wala iban dalika bi annahum qawmun la yaqiluna maayida 57 jëm ba 58 aaya yi nag li ko tax a wàcc sababu nusool bi ibnu Abbas ay wax mu ne yahud yi ak mushrikuuna yi dañ daan ree jullit ñi buñ leen gisee ñi sujjóot ñu ne xoolal rek jël seen njëkkeekaay yi xena ko ca kaw ñii ñoo ñàkk fayda xoolal niñ sujjóotee rek juutu wax yu bon jëmee ko ci jullit ñi ba yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tattaxidu lazina taxadu diinakum husuwan wala iban lazina utul kitaab min qablikum wal kuffara awliya ibnu Abbas mu ne sujjóot giñ doon sujjóot ñu ñuy saboote moo tax a wàcc aaya ji kon loolu la ibnu Abbas gëm bu ko defee kon lu ca mën a am jullit daal sentiment bi gën a rëy ci moom na nekk sentiment wu diine na nekk sentiment wu gëm yàlla ku ko ca bëgg a saboote na dogoog moom donte baayam la na dogoog moom donte yaayam la Ibrahima mu baax ma waxoon baayam uffin lakum wa lima taabuduna min dunillah nga xam pas-pas bu mel noona am dogu gi sayyiduna Aboubacar dogoo woon ak baayam ba alquran la tajidu qawman yuminuna billahi wal yawmil axiri yuwaaduna man haadda allaha wa rasulahu
walaw kaanu abaahum aw abnaahum aw ixwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al imana wa ayyadahum bi ruhin minhu mujadala aya 22 firiloon naa la ko kenn ku ne ci saxaaba yi ba tax yàlla tudd lii ci ayaat yi waxoon naa la ko ci waxtaan yi passé mooy doo fekk mukk aw nit ñu gëm yàlla gëm gu wér gëm bi sa pénc ba ñii sopp koo xam ne dafa wan yàlla gannaaw wan yonentu bi gannaaw donte ñoo ne seen baay lañ donte seeni doom lañ donte seeni mbokk lañ donte seeni famille lañ ñooña ñooy ñi nga xam ne yàlla dogal na ak gëm ci seen xol yi yàlla dëgëralee na leen ci ndimbal gu baaxee koo ca moom kon ku gëm yàlla dafa war a fiir ci diineem waaye maa bëgg diine yi jaralu la dara buñ ko xasee sa yoon buñ sabootee sa yonantu sa yoon buñ waxee lu ñaaw jëmee ko ci lu ca tegu sa yoon kooka sa gëm yàlla des na ab jullit dafa war a fiir ci diineem ni Seydina Aboubacar mi gën ci xeet wi moom moomu keroog ba yonantu bi génnee àdduna juróom-ñaari famille waxoon naa la ko démb génn ci diina ji ñoom dootuñ joxeeti asaka fiir ci diine ma tax mu ne wallahi law manauni iqaalan kaanu yuadduunahu ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallam la qaataltuhum ala man'ihi am na riwaaya bu ne wallahi law manauni iqaala ba'irin kaanu yuadduunahu ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallam la qaataltuhum lii la Aboubacar wax su ko defee demal nga seeti ko ca sahihul Bukhari yu ca buntab war a ngëpp ci téeréb yàlla beeg sunna muy fi kitaabil i'tisaami bil kitaabi wa sunna da nga ko fekk ca safha 7285 ca nga koy fekk boo ko bëggee seeti ca muslim seeti ko ca kitaabul iman ca buntab 20 maanaam buntab iman ca safha 20 ngay fekk waxi Aboubacar jooju ma wax la kon nag ab jullit dafa war a fiir ci diineem bu mu ko xemaleeg dara ku saboote diineem jile mu jaamaarloog moom moo tax gis nga màkkaru xawma màkkaru na jullit ñi wan nañ ko ne ko xamuñ lu xëpp yàlla de xamuñ ko xëpp yonantu bi xamuñ lu xëpp suñu diine gis nga turkeeg lam ca wane gis nga suñu réew mi Sénégal tabarakallahu métit yi ko jullit ñi métit lu fa mu gën a kawee ba fa mu gën a suufee kenn ku ci nekk yëkkati sa kaddu ak lam ca wax ak manifestation ya loola lépp lu xam solo la waaye jullit laa ñi saboo ci diine nga ne mekk la lay dalkat mooy la yàlla waxoon Jibril dafa toog mu ne ko dëkk sàngam nekk ci réew sàngam ci région sàngam demal nga màbbal ma ko nga ca nekk ñëpp nañ dee Jibril ne ko xam na fa ab jaam bu baax bu la nangoo jaamu yàlla ne ko boo demee tàmbalee xel ca moom mu ne ko lu tax mu ne ko dafa gis ñi tilimal pénc mi ci wax ju waxuwul ju jëm ci diine jëm ci yonantu bi te yëgalul ko boppam kon kooko kenn gënu koo bon ca dëkk ba moo tax nii la tëddee wa maanaam wa qad ruwiya anna allaha taala amara jibrila an yahdima qaryatan ala man fiha fa qaala jibrilu inna fiha abdaka fulanan as-salih fa qaala lahu llahu bihi fabda li annahu ra'a al-munkara wa lam yataghayyar wajhuhu min ajli wax jooju demal nga seet ko ci tafsirul Qurtubi ca xaajab juróom-benneel ba ca safha 237 ba demee da nga ko ca fekk kon fu ñuy waxee lu bon ci diine di ko ca askane di ko waxee ci yonantu bi te yow yëgaloo ko sa yaram yaag ña koy jëf yéen a yem képp yonantu bi dafa jàngale man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi kooku état ko man fa in lam yastati' fa bi lisaanihi kooku ulamaaw yi borom xam-xam yi am kaddu ñoo ko man mun na fa in lam yastati' fa bi lisaanihi wa dhalika ad'afu al-iman loolu mooy koo xam ne xamoo pouvoir xamoo kaddu suñu waxee andi ci penc mi lu teguwul ci yoon na la métti ci sa xol ba nga yëg ne lii métti dama mais dama cee amul dara dama cee mënu dara rek loolu lu xam solo la métti na ma dara laa ca mënut
ba mel ni benn borom xam-xam bu baax bu sell ci dawlatul abbasi dafa tombeek jamonoom jigéen ñi di jaay seen bopp ci cagatu ñii di jullit ñay naan sàngara mu bëri comme ni réewi jullit ñi bëree nii ci naan sàngara ak jaay seen bopp mu ne man de awma pouvoir bu ma ko mën a dindee awma tamit kàddu goo xam ne sama waxee ñi déglu ma bët bu set rek lu ko yàlla jox ci alal rek bu génnee dépense am mu dem jënd ko sàngara tuur ko jàllar bi ko dem ca restaurant ya jigéen ñay jaay seen bopp ak tabaarakallaahu ci boîte nuit mu waxanteeg ñoom bañ juboo ci journée bi mu jox leen ko ne dem leen ngeen toog nag bañ a dem njaalo ji mu ne nag mu jublu ci pour wàññi tooxu njaalo bi ci bis bi ak fexe wàññi li ñuy naan sàngara ci bis bi bu ko defee léegi mu ne man naanuma awma kuy naan waaye danaa jënd sàngara suñu waroon a naan tuur ko lii la def dundam ba ni mu génn àdduna xam nga loolu jëf ju baax ju jara roy la ñi yàlla jox tey doole ñi am doole su fekkoon ne sàngara suñuy jaay yëpp tey te li ci ëpp doomi jul ñi di ko naan ñi am doole ñu ngi koy jënd di ko tuur ba gaa yi bëgg a naan duñ gis fu ñuy naanee sàngara ñu bëgg a tux boon duñ gis boon bi tabaarakallaahu su boobaa loo gisul mënoo koo jëfandikoo waaye jigéen ñi jaay seen bopp te li ci ëpp doole ñaanaam ñàkk néew doole lañ wax ne moo leen ca dugal nga fexe ba jox leen alal ne leen dem leen ngeen bay jëf ju bon ji te ngeen dem jéem a liggéeyi wax leen waar leen ca su ko defee yëkkati alal jox leen loola tamit tabaarakallaahu mën naa wàññi lu bon li kon alim boobu ku jara roy la ku jara baxi xel la te buntu buñ la wax lu baax la rek war ngaa fexe nga góorgóorlu fëgg ko ndax lu baax du doy fi ñu jëm mbaax du fa doy ku fa hegg ku fa teeri réccu soo baaxee da nga réccu na su ma yëgoon gën a baax soo bonee da nga réccu na su ma yëgoon baax kon nag dañoo nekk ci tukki moo xam ne ku ñibbi rek réccu kenn mënu ci dara Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba ngi koy wax mu ne gaa yi dee ci seen biir bàmmeel ba ñu denc leen buñ leen laajee luñ gën a bëgg tey ci seen bébét nañ ko wax ñu ne mooy delluwaat ci àdduna doonte ay seconde lañ fay am yokkaat suñu yiw kon nag yow mi deme bu taqamoo kañ ngay dem loo am ci yiw xeet ko loo dégg ci lu baax lu mën a yiw lu mën a maye yiw rek bul fa nekk naan iskay ay waay waajuñ moo baax waajuñ mooy jàmbaar loolu xamul benn njariñ mi ngi mel ni rek kuy bégee rek ak jàmbur te yow xiif daan lay bëgg a rey te loolu ñun moo ñu tardeel kuñ fi nettali sa sëriñ mbaax ga au lieu que nga war a góorgóorlu jéem koo roy mais da nga koy def ab jël di ca daanu loolu lum lay jëriñ gënul toog ñu naan sa sëriñ bii ak a baax manoon a jaamu yàlla moom de guddi gi lépp dafa daan naafila guddi gi kaamilab alquran lay naafila bu xëyee hubbi nit ñi di ko wax seen soxla mu koy faj waxtu julli yëpp mu ngi koy julee ca jàkka ja du julli mukk ci këram xam nga la nga say teg yow kat mooy iskay ndaw ku baax waaw te ngaa jéem a baaxee ci ku baax kii mi ngi mi loolu nag boo koy iskayu te yow jéemoo koo roy mi ngi mel ni rek nga toog ak siise ñu koy nettali naan waa ji de ni mu mënee lekk ganaar bu jàppee fii téye fii da ngay yéemu yow fekk xiif baa ngi lay bëgg a rey nga ne iskay lu mu lay jariñ dara luñ la waxati ci mbaax góorgóorlu nga jéem koo roy ku góorgóorlu yàlla dimbali la waaye ñun nag dañ fiy nekk tiitaroo mbaax ak suñu sëriñ yi ak mbaax ak suñu baay yi ak mbaax ak suñuy maam yi te lañ nekkoon ba baax jéemuñoo góorgóorlu ba roy leen ca su boobaa nag du ñu jëriñ dara ndax ñooñu ka tilka ummatun qad xalal laha ma kasabat mais yàlla ne walakum ma kasabtum su fekkoon ne ñun boo liggéey yowmal qiyaam yàlla dafa ñuy laaj ñiñ baaxle kon ñun ñëpp dem aljana dëgg xam nañ ñu baax nag waaye nag yàlla nee na du ma leen laaj ñi ngeen baaxle mais dama leen di laaj li ngeen baaxle di ngeen baaxle dong ci laa leen di xatte mais du ma leen xatte mukk ci ñi ngeen baaxle waaye su fekkoon ne kay yàlla dafa ñuy atte ci ñiñ baaxle ñun sénégalais yëpp dem aljana dëgg Cheikh Oumar Fouti yu baax na dëgg Mame El Hadji Abdoulaye Niass baax na dëgg Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba baax na dëgg Seydil Hadji Malick baax na dëgg maam Limaamu ak ñu mel ni ñoom ñëpp a baax waaye yàlla nee na li ngeen baaxle du ma leen ko laaj de tilka ummatun qad xalal laha ma kasabat
mais dama leen di laaj nag yéen li ngeen baaxle moo tax mu ne wala kum ma kasabtum kon loolu jar naa bàyyi xel ab jullit dafa war a fiir ci diine xamuñ lu ëpp diine lislaam xamuñ ko ëpp sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama buñ leen sabootee soo amee pouvoir boo ko fa mën a jëlee ña ko def donte rey leen def ko soo ko amut nga nekk borom xam-xam bu ñuy déglu waxal sa wax ja dana xam lum jariñ soo amul xam-xam amoo pouvoir métti lu ko ci sa xol bañ yëg ne lii métti na la soo mënoon a wax soo mënoon a jëf-jëf waaye boo waxul jëfuloo méttit luwuloo yaag aalim bële yàlla waxoon jibril ne ko boo demee bihi fabda li annahu ra al munkara walam yataxayyar wajhuhu min ajli yéen a yem xatte te loolu tafsirul qurtubi yu andi ko ca xaajab juróom benneel ba ca safha 237 boo demee fekk ko ca kon première aaya ji ci aayaat yi le loolu lay jàngale muy yaayu wallazina amanu laa tattaxisu lazina taxasu diinakum husuwan wa la'iban lazina utul kitaab min qablikum wal kuffara awliya wattaqullaha in kuntum muminina yooyu loolu lay jàngale ab jullit na fiir ci diineem ab jullit na fonk diineem ab jullit képp ku bëgg a saboote diineem wala mu saboote ab yonentoom na dog relation bi doxoon diggante moom ak moom wan ko gannaaw soo amee doole yi man koo rey def ko soo ko amul waxal ba nga xam ne lii métti na la soo ko mënul tamit métti lu ko ci sa xol ñetti état bii nag xamul kenn ku ko tëlee ndax yàlla mooy may waaye may yi tolloohut mi ngi mel ne tilka rusulu faddalna ba'dum ala ba'di minhum man kallama allahu wa rafa'a ba'duhum darajat kon nag loolu moom noonu tamit la may yi tollooxee noonu la may yi mel de bi ci tegu nag mooy wa iza nadaytum ila salaati loolu li ko tax a wàcc bu ngeen di noddu rek xalaa kulli xaal ñu jël seen noddu gi di leen saboote muy suxriyatul aadaa'i bi nidaai saaxibil azamati wal kibriya looloo waral wa ida naadaytum ila salaati ittaxaduha husuwan wa laiban yàlla ne li ko waral lépp dalika bi annahum qawmun laa yaqiluna kuy saboote luy defar xel di dundal roox di baaxal nit di ko naatal yow ko dof rek nga xam na dëgg joo xam ne ku ko saboote nekkatoo nit ñoom nag buñ masaan a dégg rek jullit ñiy noddu rek yéexóor ya di leen ree ak nasaraan ya ak musrikuuna ya yàlla ne ñàkk xelu dong moo tax ñu koy def imaamul wahidi yu mu ne jamono yi yonantu bi dafa amoon ci jamono dafa am benn waay dafa dégg jullit ñuy noddu mu ne waay ku cay kàcc yàlla na la yàlla lakk ba mu waxee loolu rek mi naan da mbitti bu safara ñëw di taal xam naa di togg mu tëdd nelaw moom ak njabootam nga xam ferñeent bu ci rëcc lakk mat la ba lakkaale kër ga moom ak njabootam nga yëpp ñu dee léegi-léeg da ngay ñaanal nit ki musiba ndeketoo sa bopp ngay ñaan fekk yëguloo ko dañ daan def bu ñu déggee noddu rawatina ku mel ni Abu Sufyaan ibnu Harb Itaab ibnu Usaydin Xaaris ibnu Hisaam dañoo toogoon ca dingaréeb Kaaba ga ba ñu déggee noddu ndeysaanam Itaab ne waay sama baay xam sens yàlla teral na ko de moom mi nga xam ne déggut kaddu gi nga xam ne mi ngi mel ni kaddu mbaam Xaaris ne wallahi lii bu doon dëgg man ma topp ko Abu Sufyaan ne man du ma wax dara ndax leer na ma ne lu ma wax rek yàlla dana ko solo yonantu bi na ndeke dégg na seen wax ja ñëw na Itaab yow loo wax yow mii di Abu Sufyaan loo wax kenn ku ne mu wax la keroog la Itaab ak Xaaris taxaw ne ko ashhadu an la ilaha illallah wala nashhadu waanaam nashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi ndax lii bañ koy wax ñu rekk ñoo ko fekkee kon kenn du yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam noddu nag aaya ji rek nga koy fekk ci alquran wa ida naadaytumu ila salaati
muy nodd guy tegtali juróomi waxtu yëpp ba alquran jeex dootoo ko gisati. noddu nag li muy gàtt gàtt waxoon naa la ko ci commencement ba lu sakkan la doonte ñoom musrikuna yeeg yahud yeeg nasaraan yi ñu ngi koy saboté naan moom daal sawtun ka sawtil bair sawtul muazzini ka sawtil bair noonu lañ ko daan waxee waaye fekk ñàkk xam-xam rek ak ñàkk xelu xoolal noddu aji noddu gi lim njëkk a indi mooy tudd màggaay ak yàlla gi ci allahu akbar njëkkeewul laa ilaha illallah de boo gisee mu indi allahu akbar dafay wane ne yow mii di déglu noddu gi loo mën a jàpp boo yeboo nga xam ne lu tuuti la xoo nañ la ci gën a rëy lépp gën a màgg lépp muy allahu akbar mi gën a màgg sa doom yi kon wal leen gannaaw dem wuy ji ko gën a màgg sa soxna si gën a màgg sa waajur yi gën a màgg sa xalal ji gën a màgg mbooleem looy sonnee ci kaw suuf kooka de mooy woote bam la wane nag ak màggaayam ba mu nekk lu sax ci sa xol mu saxalal la nag ak wéetam ci la maanaam ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi léegi wane na yàlla moomu tamit ku wéet la ba gis nga xaraf yi sax ñu koy wéetale dafa wéet sax ci tomb mu saxalal la nubuwatoog sayduna muhammad ak risalatoom nga sallallahu alayhi wa sallam sax gim sax gannaaw nag ba ñetti yëpp saxee màggaay ak yàlla wéetaayam nga ak yonantoog yonantu gi mu ne la nag kaay gaaw nga xuuy ji xoote bi yàlla bi nga jëm ko pratiquer ci hayya ala salaati ñëw leen ci julli ji hayya ala falaahi ñëw leen ci texe gi te xam nga qad aflaha man sakkaaha léegi nag maanaam ba muy jeexal nag maanaam ba noddu ga di jeex mu daanat allahu akbar ci ba jeexal ko ashadu an laa ilaha illallah ba mu jeex loolu tamit mi ngi lay indil dëhël la ci ne boo pratiquer yile boo ëllëgee la nga cay jëlee ci ak texe la nga cay jëlee ëllëg ci yawmal qiyaama moo tax kon ba mu wootee ci texe te mooy des goo xam ne gu dappetu la des gu dappetu googa muy hayya ala salaate hayya ala falaahi yeeg yëpp li ko tax a jug ma ngay junji isharatu ilal maad mooy delluwaay ba rek te mooy ëllëg nga dajeeg moom mu fay la sa payoon gi moo tax noddangoog ak fooraay gi boo ko seetee nag moom noddu am na benn américain yu boo xam ne Amérique la nekk mu dégg noddu rek la dégg moom sax déggut arab waaye baat ya ndeke am na jeexital ca xol ba am ak jeexital ca xol ma ca xel ma ba keroog rek la dem dugg ci diin al islam laqad aslama hadha al amérikiyu baadama samia kalimati al azani maa ana al azana bil arabiyati wa huwa la yujidu al arabiya fa hadha in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala anna hunalika sirran fi hadhihi al kalimat ala anna hunaka sirran fi hadhihi al kalimat al wajiza yaghzu batina nafsi kon lu rek lay tegtale moom daal ba mu déggee noddu gi rek la noddu ko travail ci xel mi ak ci bakkan bi ak ci xol bi doonte déggut arab la xam ne lii communication la boo xam ne dafa communiquer ak rooxam mu dem dugg ci diine ji loolu ñaataa ko def dégg noddu ci géej gi dem Égypte dégg fa noddu ga mu ne lii laa déggoon ci géej gi te kenn nekku fa dem dugg ci diine ji ñaata yoon lañ ko nettali noddu nag ñi ngi ko yoonal ci yonantu bi at mu njëkk ma ca gàddaay ga bi yonantu bi gàddaayee Madina pour sampu état islamique jàkkaam ju màgg jooja nekk ca symbole bu koy tegtale mu boole muhajirun ak ansaar yi fenn fu ne mu tànn fa ñeent fukk ak juróom kenn ku ne mu ne yow muhajir nga ansaar yu bi mooy sa njaati ji comme ni mu boole woon Abdurahman ibnu Awfi ak Saad ibnu Rabia ñooña pour sa yonantu bi boole ak nit boole yàlla dogalee nga amoon ñaari kër jël genn kër ga jox ko soo amee ñaari mbaam yëkkati benn ba jox ko boo amee ñaari tool wala ñaari jëlim yëkkati benn ba jox ko boo amee ñaari yëre yëkkati benn ba jox ko xitti woon nañ ko ci am ñaari soxna sax
bëgg a fase kenn ka bu jàppee yedda te bala koo fase ka dafa lay wax ne la sama ñaari soxna yaa ngi nii xoolal ki la ci gënal ba pare ma fase ko mu jàpp yedda nga takk ko yàlla ne nag wa yuusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa waaye gis nga yonantu bi kenn du moom moo mën a yare moo mën a yar ñaar xoolal ñaar ñi mu yar diñ wutee yar nag ci yàlla jox ko alal mu yar koo yara yar ba gisatut alalam jamee yàlla la gis ci alal ja mu nangu koo joxe ku ko xaajoxoo di mbokkam jullitam waaye kii mu yar ko timit mu xaajoxoo alal ji man koo wan gannaaw gedd ko ne ko naa dem xuti moo la ko may bàyyil ma dem xuti rek te yàlla la ko jox yàlla nga fi jeexul kon muhaajir bi da koo yar ba mën a dumóoyu lim soxla mu yar ansaariyu bi ba mën a joxe lim am man koo bokk ak mbokkam jullitam au lieu que moom kenn mu daataarloo ko kooku yonut rek ko man waaye xoolal ñaari résultats yi lim joxe ndax kii ñiy jox bu nangoo woon a jël lañ koy jox bu ko jëlee rek bis mën naa ñëw saytaane travailler ci xolu ki joxe woon mu ne sama jabar ji ni ma ko bëggee woon diine moo ma ko xeñ tay ma jox ko sama mbokk mii waaye man maa ñàkk fayda daalal bi ko dema dem ba bañ mbokkam jullitam ni ba génnaale ci diine ji nangu jabar ja sama tool bi ni ma ci sonnee doonnee ko ci sama baay tey nit ñëw rek ma jox ko waaye kooka nga jox ko du ko nangoo jël kon yonentoo la yar ba nga mën a nangoo joxe mu yar kii tamit ba mu nangoo dumóoyu ñàkk jël li nga koy jox kenn du yonent bi moo tax nit ku mat dëgg du nangu loo ko jox mu jël loo ko jox mu jël de pepp ak pépét nit ku baax du ko nangoo boole ku ñàkk fayda di boole pepp ak pépét ci péréréri dong ngay mujj te loolu baaxut kon nodda ngoog moom nag ñi ngi ko yoonal ci at mu njëkk mi ci gàddaay gi gannaaw bi yonent bi taxawalee état islamique boobu ma wax la ci la nag ne dañoo war a xoote baat yoo xam ne dafay symboliser lu ñuy war a dajale waxtu julli bu jotee am ñu wax ne waaye nañ wut ak mbiib bu jotee rek ñi mbiib ko ñëpp dajee ñeen nga ne nañ dóor kolos buñ ko dóoree ñëpp dajee ñi julli waaye nag ñaari xalaat yi ba ñu jugee ñu bari rafetluñ ko ñu ne daal yëkkati mbiib di ko mbiib loolu dafa niru mbiram seytaane mbiram folklore ndax yàlla sax dafa saboté woon ñooñu di wëlis ci wa ma kaana salaatuhum inda al bayti illa mukaan wa tasliyatan kon naka la ñuy mën a wootee julli gi ci mbiib ñi ne waaw nañ dóor kon kolos bi ñu ne déedéet nit ku baax ku am xel dafa war a di créer waaye warul roy ci luñ créer ba pare suñu mbokk yahud yi ak nasaraan yi bu seen waxtu bi te dañu dóor seen kolos ba ñëpp di ko dégg ñun nag nañ wuti leneen waaye ñoom ñi fekk lañ doon def ñun ñu di koy def mel ni ñun amuñu xel dañoo war a toppe rek waaye ku mérito ñu topp ko warul jéem a fekk di jéem a topp nawleen mu ne duma ko ñu ne kon duñ ko def ñu dem fanaa ni xalaat ba juddoogut ba ñu demee rek tabaarakallahu ci la ku ñu tuddee Abdallah mu ne ma tëdd ba guddi mel ni damaa yore mbiib xam lu ma feeñu ne ma looy defee lii ma ne dama ko bëgg a wal bu waxtu julli yu jotee ñi man dajee mu ne ko kaay ma tegtal lu gën li nga bëgg noona muy mbiib ba muy naaquus boobu nga bëgg a def taxal ma wax la lu ko gën di dóor ay joolooli mu ne ko lan la mu ne ma dégg mu taxaw ne allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar ba muy ñeenti yoon ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah ba muy ñaari yoon ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah ba muy ñaari yoon mu ne hayya ala salaati hayya ala salaati hayya ala falaahi hayya ala falaahi allahu akbar la ilaha illa allah da koo wax ba pare rek ne mes waaye baag yi nag sax na ci sama zakira ma yeewu fàttewu ma ca dara ci laa xëy ñëw ci yonantu bi nettalil ko ne ko lii de laa gént démb yonantu bi ne yow géntoo mais da ngaa gis li wér nag te wóor demal nga beru yaag bilaal nga sako baat yi ba man ko bu ko defee mu nodd yow la yàlla jaareele mbir yi waaye na ko bilaal yëkkati
foofa tamit gis nga yonent bi kenn du moom ci mën a jàngale ak jox nit ki cëram kii tey mbir noddu jaar ci moom yàlla defal ko ci wax yu ilham mais du wax yu irsaal waaye ànd ak loolu lépp bilaal moo ko gën a compétent bilaal la ko gën a neex baat bilaal la ko dàq kaddu yi ak la muy nekk nit ku ñuul ci biiram yonent bi xeebut kenn ku ne loo man mu baxee la ko mu ne ko demal nga sa ko bilaal te bu waxtu wa jotee bilaal taxaw noddu ko waaye du woon ne yow yaa koy noddu ndax bilaal moo la dàq baat moo la gën a mën a noddu moo gën a rafet xoola loolu kon ndeketoo penc moo gis ak mbokk yoo gis buñ bëggee dem ay man yu wuutee la yàlla teqale ci seen biir kenn ku ci nekk nañ ko baxee lam man rek kenn ku ne lam man buñ ko bàyyee rek bu ñuy famille luñ néew danañ dem bu ñuy famille luñ néew doole dañu xam doole bu ñuy mbootaay danañ dem bu ñuy parti danañ dem bu ñuy association danañ dem man yu wuutee la yàlla lay dagale kenn ku ne li nga man indi ko rek mu jeex waaye nag ñun suñ penc mi li ko yàq mooy li nga xam ne yow xóor la mënoo ko da nga koy soxalee ki ko man ne dama koy bañ a bàyyee rek boo léegi mu koy tiitaroo ay doomam di ko tuutare suñ kaw déedéet du ko fi defee te kat loola ngay xeex ne waaje du ko fi defee buñ ko nangu woon jox la ko yow doo ko def sax wóor na la mais soxor rek kon lu fi yàqu rek looloo ko yàq famille yu bari loolu moo leen tardeel mooy ne manuma waaye kenn du man du ma ko fi def mais kenn du ko fi defee nga nekk ca di coow ba mbir mi yàqu waaye kenn ku ne la nga man buñ la ko bàyyee woon jàmm na ñooy am na ci famille yi ñoo xam ne coow rek lañ man mais seen coow loolu boo leen ko xeeñee mu yàqu de bàyyi leen ñu coow am na ci ñoo xam ne xelaat boo yëkkati ñi sotti sa suuf ba leen ñi sotti suuf ba pare ñi faxas suuf sa door a defaraan mbir yi am na ci ñoo xam ne ñoom tabaarakallaahu loolu laaj ñu yëkkati joxe am na ci ñoo xam ne mënuñoo joxe mais foo wootee ñu teew am na ci ñoo xam ne tabaarakallaahu mënuñoo joxe mënuñoo teew waaye bu dara de su dul summeeku liggéey kenn mënu leen ca kon nag yàlla saa yu dajalee ay mbokk dafa dajale ay man yu wutee ñii xam nañ xel ñii xam nañ xam-xam ñii xam nañ kartan ñii xam nañ njàmbaar ñii xam nañ nangam su boobaa nag buñ boolee loola rek tabaarakallaahu ala kulli haal rek famille ba dem ca kanam waaye nag kenn ku ci nekk dafay soxoree moromam lam man ne du fi am loolu rek lu fi yàqu loolu ko yàq am na famille ñoo xam ne xeex lañ man bu dara xewee ñooy sumee ko xeex te soxla nañ leen am na foo xam ne xeex dafa jaadu xeex dafa faa war ñooña man xeex boo leen teñee lañ man muy xeex coow am na ñoo xam ne saaga lañ man donte duwul lu ñuy soxla jamono ju ne mais am na fu ñu ko soxlaa ndax laa yuhibbullahu al-jahra bi suu'i min al-qawli ila man zulim kon loola tamit baax na xam na ñoo xam ne tamit tabaarakallahu wax luy jëriñ nit ñi lañ man am na ñoo xam ne joxe lañ man am na ñoo xam ne tabaarakallahu xelaat bu rafet lañ man bu ñu la xelaatalee boo ca tegoo dem yooyu yëpp jërul xel loo ca topp buñ ko defee rek dem kon nag famille yëpp buñ dajale woon seen man ya wallahi duñ soxlal état dara luñ bëgg a def mën nañ koo def famille njaayeen yëpp ànd kenn ku ci nekk ñu ne loo mën andil njóobeen yëpp ànd kenn ku ne ñu loo mën andil ñeseen yëpp ànd kenn ku ne loo mën andil siisi yëpp ànd kenn ku ne loo mën andil mbàkke yëpp ànd kenn ku ne loo mën andil ba ca siisi ya sax ànd kenn ku ne loo mën andil am na ci ñoo xam ne lekk lañ man mais bu leen ko xeeñ doonte lekk lañ man sax bàyyi leen ñu lekk waaye nag doo ko fi lekkee tamit moo indi coow loo xam ne day yàq xam naa daal boo ma toppee suba ci waxtu bi ci kartanal yàlla ma saf ak yow ci noddoog ngëneel yu rëy ya ca ne wax la noddoog histoire baak ci kim baxee ko ak ni ko yonent bi waxee ne ko jox ko Bilaal moo la gën a neex kaddu moo la gën a sori kaddu ak noddoog yañ ca sit noddoog yañ ca sopp waaye loolu suba ci waxtu wi lay doon mu mën a bottali yaa ayyuha bi su ko def insha allahu wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh